xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un nag la ñu daal di wax yéen ñi nga xam ni yéen ñuy bàyyi xel ci chaîne bile di Buzz 221 HD di fi teewloo ay xibaar la ca gën a fës ñu wax ci accident bu metti bi amoon foofu ca Bignona waral nag ñaari nit ñàkk ci seen bakkan jamono ji nag ñuy addu ngeen di teewlu am na keneen koo xam ne nag ñàkkaat na bakkan naam waaye itam nekkoon ku siiw lool foofee nga xam ne nag moom mu di ca seen dëkk di wuyoo ci Fanta Sagna ginnaaw accident bu metti bi nga xam ne nag amoon na ko waaye itam ànd ci ay nit moom nag mujjee na fekki ña nga xam ne ñaar ña nga xam ne jotoon nañoo ñàkk seen bakkan mu ñëw ñetteel leen moom mi di Fanta Sagna nekkoon ancien haut conseil des collectivités territoriales moom mi di Fanta Sagna mujjee na fekki ñooñe waaye itam am na ci ñoo xam ne jamono ji ñuy àddu ngeen di teewlu ña ngi leen di fàcce ginnaaw ay gaañu yu metti yi nga xam ne nag am nañu ko ci accident boobu nga xam ne nag dal na ci seen kaw waaye itam mu nekkoon ay nit yu xaw a takku moom mi di Fanta Sagna nag nekkoon ku siiw lool foofee nga xam ne nag moom mu di cëpp dëkkam waaye itam ak taxawaay ba nga xam ne nag amoon na ko ca ba tax na daal équipe bile di Buzz 221 HD ñi ngi koy ñaanal yàlla sunu borom xare ko àjjana fi daw si waaye itam ak képp koo xam ne nag fekk na ko fa kon nag ñi ngi koy ñaanal waaye itam di ñaanal ña nga xam ne nag ñoo ko daal di jiitu ci accident bu metti bi nga xam ne nag daal dinay am dal ci seen kaw waral nag moom mi di Fanta Sagna ginnaaw ay gaañu yu metti yoo xam ne nag amoon na ko loolee waral nag moom itam mu mujjee ñàkk li nga xam ne nag moom moo di bakkanam ba tey bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar ñeneen ñi nga xam ne nag jotoon nañu am ay gaañu ñoom itam ña ngi leen di faj ba jamono ji ñu àddu ngeen di teewlu kon nag dañu leen di ñaanal yàlla sunu borom ñu daal di mucc ci jàmm ak salaam.